bari xaalis nga doon gis noonu. ndeysaan mënoon nga maa wax ma taxaw. li mu def lépp bu ma la ko nettali woon nga génn ci moom. alal du dara yaa ko mën a am waaye mënulaa am. maa ngi jégalu te yàlla tax maa ngi jégaloo ci sax laa lay. sëñ bi bàyyi ko mu dugg ba ñu àgg kër ga ñu waxtaanandoo maa la ko ñaan ci diggante jullit ak moroomam. jërë ngeen jëf. jërëjëf. kontaan naa lool waaye kontaan naa lool. waaw kay Kumba ay ca xelu leen lu sedd ñu naan nag. góor ay àdduna tey nag koor gi de moom dafa tàng jër rek. waaw góor baax na man baax na. Moustapha moom dafa sedd rek moom njaxlaful ay ca ay déedéet naanal te dafa tàng Moustapha ay ca Ibrahim ay ca naan leen waaye merci bismillah lii dafa baax jus yi baax na lool ci koor gi jàkka ji dañoo ngi julli ndeysaan ak ngoog jërë ngeen jëf kontaan naa lool. waaw xam nga lu tax Ibrahim Moustapha man xamul leen ma xamuma leen ci sama taxi nga dugg rekk gis sa deret sa yaram daw wax jang ca wax touché ma def demi tour moo waral lii waaye xam nga fa sama yoon nekk mooy lan jullit gi ñu bokk waaw Moustapha kii sa mbokk dëgg la Ibrahim kii sa deret piir la wallaay te tey jii yàlla tere bu Moustapha làqu woon nga dem ca boo làqu woon yàlla na yéex Moustapha dem ca waaw te alalu àdduna du dara te tas àdduna bi jaxase mbokk gi te tekkiwul dara dangay jël nag li yàlla bëgg te di ko fay mooy mbokk booboo am solo Ibrahim jéggalal sa mbokk te yàlla tax Moustapha jéggalante leen te yàlla tax àdduna amul solo. sëñ bi waaw man dama lay sant di la gërëm. amul solo. ndax opportunité bi nga ma may tey yàgg naa ko bëgg lool ndax Ibrahima mi bërile wuma ko teraanga bu dul teraanga jinne defal na ma ko. ndeysaan looloo ko war. waaye lépp man la. ndeysaan Ibrahima ma lay jégalu bu baax a baax. sama papa wàññeeku na waaye kersa moo tax mënuma la ko woon a wax ndax xam moon nan lay jàkkaarloog yow di la wax. sa papa kañ la gaañu. war na def 15 jours. te yëguma ko.
xanaa feebar bi dafa yàggoon. tëdd na ay weer waaye xam nga réew moom soo feebaree te amoo xaalis Seck jërëjëf jërëjëf Moustapha jógul. cheikh bi jërëjëf jërëjëf yal na fi teraanga sax yal na la yàlla fay yow. amiin bu ngeen toog xaar reer baax na jërëjëf jërëjëf. ndeysaan baax na jërëjëf jërëjëf. ci yàlla alhamdulillah yàlla dina delloo si lépp ci jàmm insha allah waaw maa ngi toog dama laa dégg fii ngay jubale ñaan yi. wallaahi waaw waaw te yaa ne julli dafa war a jéggale. wallaahi jullit yi dañuy jullit day jéggale nag kumba waaw te du yaa ngi ni mere ma. waaye kumba nag yow it bu ma delloo si ci yooyu waay nag man mii xam nga de man sama digganteeg yow moom gaynde carton laa rek bu may tooy di seey may dose nii rek billaay merawuma la noonu ngay dose. pare naa ca de yow de xam nga ni yaay sama ñàkk torox li xale yi di wax pare naa ci de sa ndogu li de tey maara day taali ma la koy wax rek neex na. ëpp na